association Ngembe ca kanam lëkkale mboolem xale yi fekk baax Ngembe góor ak jigéen mag ak ndaw ci réew mi ak bitim réew di leen yëgal bis bu ñu fas yéene daje di ca jokk seenu bokk di ca ñaanal seen maam ya di ca dundal seen aada ak cosaan di ca dekkal seen dëkk ba ñu jàpp ko fukkeelu fan ak ñeent ci weeru tabaski di bu ñu tabaskee ba teg ca ñeenti fan ca Ngembe jang ci kilifteefu sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides sëriñ Moustapha Mbàkke ibnu Cheikh Sidi Maxtaar Mbàkke jëwriñ ñi Cheikh Mouhamadou Lamine sëriñ Moustahine Mbàkke xalifa sëriñ Mudu Aysa Mbàkke ci ndigalul sëriñ Cheikh Mbàkke ibnu sëriñ Mudu Aysa Mbàkke jabootu sëriñ Mudu Aysa Mbàkke sëriñ Cheikh Gueye ibnu sëriñ Mor Gueye Ngembe sëriñ Cheikh Fall Ndaw chef de village sum Ngembe sëriñ Mor Fatim Dieng akuk njabootam Baye Sidi Diop ca Ngembe akuk njabootam sëriñ Dame Ndiaye ca Touba Thiaroye sëriñ Omar Gueye ca Dakar monsieur Daouda Mbaye sous-préfet de Niakhène monsieur Ngouda Ciss maire de la commune de Ngandiouf mboolem conseil municipal ya ak mboolem chef de village yi ca 107 village Baye Xewal Dieng président poste de santé bu Ngembe ak mboolem personnel poste de santé bu Ngembe mboolem association yi nekk ci arrondissement Niakhène rawati yi nekk nag ci commune Ngandiouf association Ngembe ca kanam ci njiitu sëriñ Dame Ndiaye ak sëriñ Moudou Mbacké Dieng sëriñ Cheikh Gueye Sicap vice président sëriñ Bassirou Gueye secrétaire général sëriñ Moudou Mbacké Tambou trésorier général sëriñ Moustapha Dieng adjoint trésorier général sëriñ Cheikh Magou Gueye commissaire au compte ñi ngi soññi mbooleem jëwriñ ji nekk ci diaspora bi ci njiitul sëriñ Ibrahima Gueye ak mbooleem waa Italie sëriñ Fallou Dieng ak mbooleem waa Brésil mbooleem ndaw ñi njiitul sëriñ Bada Diop sëriñ Pat Gueye soxna Fati Touré ak sëriñ Abdou Diop mbooleem soxna yi ci njiitul soxna Marema Diop soxna Mam Say Gueye association Ngembe ca kanam ñoo am mbégte di leen yëgal bis bu ñu fas yéene daje ngir jokk seenu bokk ñaanal seen maam ya dundal seen aada ak seen cosaan dekkal seen dëkk ba bu ñu tëbaskee ba teg ca ñeenti fan ca Ngembe jang waaye bis boobu nag daañu ca décorer ñaari xale yi doon jàng ca daara yi sëriñ Ngañ Dramé sunu borom dogal ñu mokkal alxuraan daañu leen sargal njukkal leen fa jox leen fa ay raaya soxna Absa Gueye moom sëriñ Sidi Gueye ak soxna Maam Jaare moom Maam Mbaye Gueye bis ba nag bu ñu xëyee jàng alxuraanul karim ñaanal ca seen maam ya dawlu ñaan jàmm ci réew mi ñaanal association Ngembe ca kanam waaye nag dañuy dallu 15 heures ca la ñuy tàmbalee dalal gan ña tàmbali waxtaan wa sëriñ Sidi Maxtaar Mbàkke mooy def waxtaan wa bu ñu sëlmalee timis nag sant soññee ñaan dal di yëfi mbooloo ma di ca sàkku nag teewaayu ku fekk baax Ngembe jëng góor nga mbaa jigéen ci réew mi wala bitim réew association Ngembe ca kanam dañoo takk fas jom sàmm seen aada ak seen cosaani mam ba làq ndam Ngembe démb amoon nay jaloore ñëpp jox ko cër ay jàmbaar la ñu am jom na ngoo liggéey di sàmm ngor Ngembe yàgg na ñoo xam te seeni xel rafet ñu way diine ngor yabu leen seeni mam liggéey bu rëy Ngembe am na ñu ngor diine di murit di jëf ndigal fonk addiya ak jokk mbokk donga leen soxal Ngembe farlu nañ te seen cosaani mam da leen a ñor doon na mbaax te seeni aada sell may na leen i cër association Ngembe ngi woolu mag di woolu ndaw ñaan ku ñëw gudd fan wér te làq cër bu ñëpp naw la qualité fait la différence.